te it nag lu yomb la ndax li gënoon a jafe moom sëriñ fàggalu ñu mooy jaww ju baax ñu tuddee bii ak saale am nga doon na wax sëriñ fàggalu ñu maanaam fii moom daa ko faral di wax lu bari bëgg fee bon moo fi jafe ndax da ngay làq ngir bon waaye bëgg fee baax defewu saa booy toj jotaay yëpp léegi dañuy jàngal maa njëkk fasi bu julli jotaay di julli fu mel noonu lu mënoon ne ci yow bu yàggee mu day lu mënoon ne ci yow bu yàggee mu day taw feex jooju ne ku ko am war ngaa góorgóorlu raw say morom sëriñ bi kat moo rawoon jamono ay taalibe bi mu yoroon ñoo raw ci seeni morom léegi nag ñun ñoo war a des ndax ñoo raw suñu morom loolu ku ne ci na ko laaj bi ci des ak sëriñ ak taalibe bi sëriñ bi fu mu dem bu mu tax mukk ñu xeeb wala ñu yàpp wala ñu doyadal sëriñ wala fi mu bokk te loolu nag ay comportement ak i jëflante mën na ko war sëriñ bi képp ku ma sa yar ba nopp ci yow doo tooñ te buñ la tooñee da ngay jégg kon dëkk di tooñ bokk ci say tooñ loolu bokk ci yoon moo xam dangay tooñ koo xam wala koo xam moo xam dangay tooñ bu daw wala gu mag tooñ danga bokk waaye fayonte it bokk suñ toog bu doon fayonte màggal bu dikkatee tubaab royum tubaab la nit ñi xënte woon waaye baale moo tax tubaab yi ñëw di raam di ànd ak nit ñu mag loolu gisaw sayatu musliha waaye fi man afa wa aslaha fajruhu ala Allah sëñ bi loolu la tàmm loolu la ñu tànnal li mu nekk kon nañ bàyyi xel ne tooñ bokkut ci sëriñ bi fay yi ak tooñ yi bokk lii daal bokk na ci li nga xam ne bëggoon naa li bàyyi ko xel maa ngi jégalu nag bi baal wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ci turu fédération Saadatul Mouridina di xidmati Seyxil Xadim ci wànqaas bi nga xam ne Serigne Moustapha Sylla moo ko jiite muy commission culturelle bi ak Serigne Moustapha Dieng bàyyi Serigne Jaxate ak ñi ko seqal ñëpp ci turu fédération bi mu mel ne waxtaan wi am na solo lool am solo boo xam ne foo ko takk weesu na ko te jàpp naa ne ñin ñu ko doon teewlu ñëpp bàyyi nañ ko xel bu baax a baax lu jar defaat benn taalaxat muy lëntal li nga wax ndax leer na te jot na waaye liñ ci mën a bàyyi xel bu baax a baax mooy xam le ne yoon wi mooy lan xam le ne yoon wi mooy lan njëkk ci waxtaan bi kon ku aju ci mbir da ngay xam mooy lan te tàmbale na ko ci njëlbeen waxtaanam muy sëriñ bi dane bépp mu kàllaf lu muy dugg war naa xam loola mooy lan kon ku aju ci yoon wi war ngaa xam lan mooy yoon wi te jàpp naa ne ku déglu waxtaan wi xam nga lan mooy yoon wi bi mu waxee lan mooy yoon wi leeral na li nga xam ne moo bokk ci yoon wi kon lim tudd ku ko dégg wala nga koy def nga xam ne loola sa jëfi bopp la waaye bokkul ci yoon wi kon nit day fexe ba lam bokk mu xam ne lii mooy lii mu gar ca bakkanam dara du ko ca génn boo xasee xam lu leer ni sëñ bi lii la tënk moom leeral na ko kon booba loola gar ca sa bakkan te wax na ne xam-xam bu leer naññi te yoon wi mun ku ci aju munu ñàkk nga dem sàkku ci xam-xam te bokk na ci li ñuy doyee dal ci yoon te sëriñ boo xoon ne ne bokk na ci cat li mooy murid yi doyee dal bu ñuy doyee dal xam-xam léegi-léegi sax ñi ci yëngatu dañ leen ne xeet ngir jàpp ne jëmuñu fenn kon mel na ne ku bokk ci yoon wi wala nga aju ci yoon wi war ngaa fonk lool xam-xam leeral na ne xam-xam moom mënut a ñàkk ci ku aju ci yoon wi kon waajur yi war nañ ci bàyyi xel ci jàngal ndaw ñi te yar leen ndax xam-xam moom bokk na ci li fonde yoon wi waaye it gis nañ jamono ji yiñ ciy dugal te bokk ci te leeral na ko rawatina xasida yi gaa yi moom dañ jàpp ne léegi ku ca nekk waroo liggéey yor sa dolli bu mag topp bis yi rek bis bu ne ngay jàng di wëlbati jàng te da nga gis koo xam ne la muy yor daanaka man nañ yàlla jégal rafet njort ak gën jëb julit waaye njàng mu sell moom jàpp naa ne du ci am kon loola lu mat a bàyyi xel la yoon wax na ne yoon wi yoonu liggéey la kon ku aju ci yoon wi bul sàggane liggéey loola moom kenn ku ne war na caa bàyyi xel sa kamtulay kàttan waaye gàttañ lu rek jàpp ne moom da ngay dem ci bâcheek nanga mag naam loolu sëriñ bi jàngalewu ko woon te wax na ne képp koo xam ne dafa ëmb sa sànqal maanaam nu ñu koy waxatee sax dafa ëmb sa kersa bu boobaa loola bokk na ci la nga ci mën a dégg mooy xam la muy gaar ci yow ndax jàpp nga ne yaa ngi séntu ci moom dara te nag koo séntu ci moom dara fu mu la jëmale nga jëm kon nag na wax na ci biir waxtaan wi yoonu jëf la kon ku aju ci yoon wi na nga fexe ba bañ a sàggane ab liggéey kon waxtaan wi leer na nañ jot na jotale na kon képp ku ko doon dégg it nga bàyyi ci xel bokk na ci it fonk kilifteef rawatina jamono ji ñuy toll ñu bëree bëri comme ni ma ko leeralee léegi dañuy jàpp ne xasida yi moom ku ci yëngatu jërut nga am kilifa loolu nag njuumte la bokk ci yoon wi
kon Serigne Mbacke waxtaan wi jot na matale na leer na képp koo xam ne yaa ngi ko doon déglu nga bàyyi ci xel sa kamtulaay kàttan te jéem koo jëfe xam ne lii mooy lu bokk ci yoon wi leneen loo ci gis te tudd ko nga xam ne ku ko fi indi yëfi boppam yëfi boppam nag nit ki du doxe yëg-yëgam képp koo xam ne yëg-yëgam lay doxee nañ ko bàyyi yëg-yëgam wax ne ci biir buñ ko mënee labiré ba mu génn ci loolu ñu labiré ko ngir jëm yàlla su fekkee mënuñu koo labiré ba mu génn ci ñu xam ne loolu moom yëg-yëgu boppam la ñu bàyyi koog loola waaye waxtaan wi moom jot na matale na kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën a yokk xam-xam bi defal la kattan ba li nga yéene yëpp ci diine ji suñu borom barkeel ko gis nañ yëngatu yi ak taxawaay ci yoon wi ñu mel ni yéen moom la yoon wi soxla yàlla na seen i kem bari rawatina ci ndaw ñi nga xam ne ñu ngi dégmal xam-xam suñu borom kattanal leen ba ñu mel ne mag ñi ndax loolu rek mooy li am solo ñu ngi jéggalu ci kàddu yi lu ci jib ñu ngi koy sant suñu borom lu ci dégg nga matit doomu aadama la gàtt xam-xam ñàkk ko saxa ñu ngi lay sant da leen ñaanal ci barkeb sëriñ bi di ñaanal suñu kilifa gi suñu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di leen nuyu ci turu suñu sensible laat suñu wasila suñu sëriñ suñu yaakaar di ko ñaan bu baax suñu borom loolu ko fa yàggal bu baax defal ko wér ak mboolem njaboot yëpp li ko tàmbalee ci sëriñ moo da koy rakkam waaye di nuyu ci suñu turu kilifa di suñu waajur di président d'honneur bi sëriñ Modou Fall Ngaram waaye di nuyu ci turu sëriñ Magay Diaw muy président actif bu fédération Sahadatou Mouridina di xidmati Cheikh Khadim bi lëkkale mboolem daayira yi nekk ci réew mi ci bitim réew rek ñu leen ci nuyu bu baax di leen siyaare di sant bu baax ci jotaay bi waaye di beral nag dañ nuyoo ci daayira yi fi teew yëpp waaye rawatina ñu bàyyi ko ci kër sunu wëllëre di sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Moutala mu sëriñ Fallou sëriñ Xaarim Njaay teewal leen fi muy daayira Mouridina wala Mouridaat yi ngi leen di yóbbante ak cant ak i ngërëm ak xol bu sedd ci Cheikh Mouhamadou Moutala ci ni ngeen àndee ñun ci lépp lu ñu nekk ngir yàlla ak jëmmi sëriñ Moutala waaye ngir yàlla ak jëmmi suñu safaa kon sëriñ Xaarim ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di turu sëriñ Magay Jaw di la yóbbante ay cant ak i ngërëm li tàmbale ci sëriñ bi ak mbooloo mi topp sa ginnaaw yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ba rafet lu baax taxawaay bi ci ànd gi ngeen ànd ak ñun ci liggéey bi ñuy liggéey sëriñ bi ni nga ko waxee woon rek ci biñ ñëwee ci kasaraj bi Sëriñ Moutala da ngay faral di wax ni fii ñu nekk day mel ni yéen lañ fi nekkal waaye fi ngeen nekk ñun ngeen fa nekkal si ndax ku xam ci Sëriñ Moutala seen ànd day mel ni loolu rek moo war taalibe yi tey xam ngeen ko yéen ba lu ñu mën a nekk lu ne ngeen nekk ci ak ñun kon ñu ngi leen ci sant bu baax di rafet lu baax teewaay bi ak taxawaay bi ci li weesu lépp waaye lii firndeel na ko tey te ñëpp mën cee teg seen bët kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal li ngeen di liggéeyal Cheikh Mouhamadou Moutala ngeen am ci ndamal àdduna ak ndamal àllaaxira am ci ngërëmul àdduna ak ngërëmul àllaaxira ci barke suñu suwaat ñu ngi sant nag mboolem daayira yi aju ci fédération bi yëpp rek ndax xam naa guddi na ni programme bi bëggoon a demee faaw mu amuk coppiku ci ak tënk rek lay doon ndax buñu masaan a toll fii ci waajtaayu màggal Cheikh Abdou Lahad daañu amal réunion générale ngir soobu ci màggal gi wax ni ñu bëgg a doxale màggal gi ci tënk ginnaaw bi ñu amalee ay réunion yi bureau yi fasantikoo ak ay commission yi fasantikoo ci biir fédération bi ku nekk am luñ la dénk ci liggéey bi mu war koo taxaw lépp ñu tënk ko ci ay kayit ak bis ba muy àndal loolu daan ko faral di leeral waaye xam naa xataay jotaay bi moo tax waaye dinañ ci dikk ak ci daay yi ñu ko seqal yëpp su ko defee kenn ku nekk ci ñoom la bàyyi ko ci réunion ba ak lañ fa tënk ci wàllum organisation ak ci wàllum bitt yëpp day mën koo jot ngir mën koo jot li mbooloom kon nga xam ne bi ñu waree ba léegi ñi ngi ci ndigalu sëriñ bi nag naa bañ sàkkoo ci moom ba am ndigal ngir soobu ci màggal gi ni ñu ko daan def waxtaan ceeg moom ci na mu ko bëggee te lépp loo xam ne jubu na ko ci mu digal ñu ko lépp loo xam ne gënalu ko mu tere ñu ko ñu bàyyi ko amoon nañ digal ci moom nañ ko daan doxale naka jekk ngir ñu doxale ko noonu kon na ko d'ailleurs yëpp xam ni fédération Sahadatou Mouridina li xidmati Cheikh Khadim mooy yor taxawaayu màggal gi ak liggéey bi waaye bu ñu ko waxee nag day mel ni daayira yi ko yore ndax fédération amul day kuréel bu boole daayira yëpp rek bu ñu nee daayira ñëpp ngi ci biir ñooy ànd ci wàllum finance bi waaye ñooy ànd ci wàllu organisation bi kon na ko daayira yëpp bàyyi xel xam ni liggéey moom ñun ñëpp ñoo ko seq
liñ ci boole rek mooy ñu fexe ba lépp jag fu mbooloo mën a nekk te bokk fédération bi am nga sañ-sañu dugg ci biir liggéey bi am nga it sañ-sañu proposé sa xalaat ci liggéey bi ak ci doxalin wi su ko defee nga bind ko fédération bi na nga ko xalaatee ñu waxtaan ci discuter ji xam nan la ñuy jaxasoo ba liggéey bi liñ ci bëgg lépp mën a am fédération bi din mi ngi soññee ci ndigalu sëriñ bi dañ ko waxee nag mooy booloo gi sëriñ bi sàkk woon ci ñun ba tax mu tawal fédération bi booloo gi nag bu ñu ko waxee day mel li ci ëpp solo bokk na ci ñu sol déguisement yi ci màggal gi bu ne suba la ak bisu màggal gi ñu bàyyi ko xel ndax dina tax képp ku ñëw ci sëriñ bi wala ci kër gi nga xam ne fédération sëriñ bi kat ñu ngi nii waaye fekkee sëriñ bi daa woote ak booloo ba pare ak bennoo ku ñëw ci kër gi daanaka doo xàmmee loola ci colin wi loolu itam dimbalu sëriñ bi ci bennoo bi kon fédération bi ne mi ngi fàttali d'ailleurs yëpp sàrti fédération bi te leen ci soññ mooy képp koo xam ni bokk nga ci fédération bi jaaree ko ci daayira day fàttali ci yow bu nee suba la màggal ak bisu màggal nga bàyyi xel déguisement fédération bi xam da nga ko war a sol soo ko amee boo ko amul nga wuti ko xam ne loolu liy taaral màggal ci la bokk liy taaral ànd bi ci la bokk kon ñu ngi koy bàyyiloo xel mbooleem mbokk yi bokk ci fédération bi yëpp ak jëwriñ yi ngir ñu bàyyiloo ko xel seeni mbooloo loolu dafa mënut a ñàkk ci liggéey bi ndax loolu mooy li ci ëppal sëriñ bi solo ak li ko ci gënal mooy mbooloo mépp ànd nekk benn boole seen i xol boole seen i bëgg-bëgg boole seen i posté ak seen yitte ngir mën a topp ci ginnaawam ci liggéey bi mu liggéey sëriñ Tuubaa ñun nag amuñu dara lu màgg si Abdou Lahad bi ñu ko sëriñ bi di waxee lépp lu ñu mën a defal sëriñ bi mënuñu ko defal ci bis bi rek ndax moom nee na bis bii mooy li ko boole li mu doon bis bi moo ko ci boole mooy jëmi si Abdou Lahad lu mën a doon rek nee na bis bii moo ko ci boole mooy jëmi si Abdou Lahad kon bis bi ku mat nañ ko woo fonkle loolu te jàppal ko te lépp lu ci nit ci defit nga fas ko yéene yokk te doon loo xam ne da koy bañ a wàññiku ginnaaw ba mu ci amee ndigal kon fédération bi mi ngi sant mboolem daayira yëpp ci li weesu xam ni taxawaay bi rafet na lool di leen soññi ci li ñu jëm rafet njort itam ni niñ ko daan defee naka jekk rek noonu lañ koy defee te niñ daan ànd ak fédération bi ci wàllu organisation ci wàllu teewaay ak ci wàllu bis bi it lépp noonu lañ ko fas yéene ànd rek kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaan xam naa dafa xaw guddi li ñu bëggoon a yaatal lépp ci ay kàddu faram fàcc ko jot li ko mbooloo mi ak ñi ñu seqal liggéey mënuñu ko ndax jotaay bi yàgg na ku nekk fa nga ñibbi ñenn ñi xaw naa sori kon ngeen fi teewaat di gën a ko dund waxtaan du am solo li ci am solo rek mooy ñu xam li ñu fi dajale ak li ñu tëgmal ak li ñu bëgg a def asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaayi wa xayra xadimihi ajmahin wa man ittaba bi hadihim ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi fi teew yépp mbokki taalibe yi noo ngi leen di jottali ak nuyoo boo xam ne dafa tukkee ci sunu kilifa gënu bàyyi ko ñëw fi Cheikh Mouhamadou Mourtada mu Cheikh Mouhamadou Fadal ñaan yàlla sunu borom dolli aw fanam te dolli ak wéram sëriñ bi wax ne mi ngi leen di nuyu turu sëriñ Abul Baraka xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal ak njabootu Sëriñ Fallu gépp di nuyu sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad di ñaan yàlla sunu borom guddal aw fanam te dolli ak wéram ba li mu ëmb yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad sunu borom may ko kàttan ak taal ak fekke mu jëfee ko lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom di jaarale nuyoo boobu ci xalifatul xaam di taifatul muridiyya Cheikh Mahamadul Muntaxa ayyadahullah wa nasara bisahullah wala di ko ñaanal yàlla borom bi dolli aw fanam dolli ak wéram ba li mu ëmb yéene liggéeyal Seexul Xadim borom bi kàttanal ko mu jëfee ko nu kawe njortam nu ànd ko ak moom di nuyu seen mbokk seen xarit seen wëllëre seen am di jàmm di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad di ko ñaanal yàlla suñu borom guddal aw fanam te wéral ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ko àndal ak ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal yëpp di leen jottali nuyoo bu bàyyi ko ci waa daayira bi nga xam ne mooy daayira bi ngeen fi tudd sànq muy muridina wal muridaat fii xidmati Cheikh Mouhamadul Fadal bi nekk kër Serigne Mourtada Cheikh Mouhamadul Fadal te Serigne Khadim Ndiaye mii nekk ca bopp ba ak njaboot gi nga xam ne ñoo topp ci gannaawam te ànd ak moom liggéey di ay jëwriñ yoo xam ne kenn ku ci nekk mat na sëkk la mu doon ak soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom liggéey bi ñooñu ñëpp ñëw nañ teew si ci seen bokki taalibe ci seeni xarit ci seeni wóllëre muy daayira fédération bi di Saxaadatu Muridin bu Cheikh Mouhamadou Moustapha di
nuyu jawriñ ji sëriñ ma lay jaw di comme nuyu loo mbooleem ñu àndal liggéey bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di xamle rek ne dañoo ñëw rek di feddali si pas-pas di feddali si wëllëre di feddali si ak moomeel ndax ñun ñi bokk sëriñ Tuubaa ñëpp nañu bokk di xam ne alali sëriñ Tuubaa lañu alal nag ku koy booleel borom ak di ko taxawul ak di ko nekkalew benn ak di ko defaral rek yaa taxawul borom alal bi waaye genn alal joo xam ne borom bëgg na mu teqali ko wala muy tasaaroo amul te ñun ñëpp alali sëriñ Tuubaa lañu ndax kat borom gis bii bu tedd bii tey di Cheikh Abdou Lahad jàngaloon nañu ko sëñ Abdou Lahad nee na ab taalibe bu yori dàllam di dox ci àddina day mooy def sax ko ko soob muy sangam daan ne waaye taalibe buñ takk ay tànkam takk ay loxoom teg ko ci jaag yéen ko jëme yow ma la xiyaam ku ne ko am nga benn sang bu dul sëriñ Tuubaa su ma nee jóg bu jógee du faw yàq jël si lay fa tàggale sa bopp ak sa baat kon sëriñ Tuubaa rek a fi nekk kon nag sëriñ Tuubaa moom yi nga xam ne moo fi nekk moo yilif mbooleem li fi nekk lépp keneen amu ci dara lépp yëfam sëriñ Tuubaa moom yi nag la mu digle woon ci bokk yeeg taalibe yi ak ñi nga xam ne mbooloo lañu topp seen ginnaaw koo xam Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad ci loolu nga ko xam sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne sëñ Modou Khary Niang moo ma wax ne man de bi ma mokkalee alxuraan fekkal sëñ Daam Abdourahmane Lo ba ma bind sama kaamil bu njëkk sëñ Daam dana ma kaay yóote ko sëriñ Tuubaa te boo demee nee ko na la jox sa kër baay nee na ba ma ñëwee di ko jébbal si kaamil ba ni ko sëñ Mbacké Abdourahmane doon waxee léegi noo ngi koy sant di ko gërëm ci leeral yi nee na ma fekk seex yu bari yu aju sëriñ bi di boroomi mbooloo siyaare si woon sëñ bi te demaguñ nee na man ma dik jox ko kaamil bi mu tàmbale koo seet ma dem toog fële ginnaaw man ab dongalaa bi jóge ci daara waxuma ko dara mais sëgg fa ma sëgg mu xool kaamil bi ca xoolin wam ca soxla neen ubaat kaamil bi siggi moom Seexul Xadiim yëkkati baaraamam bu tedd ba joxoñ mbooloo ma fa nekkoon ne leen yéen ñii nga xëy mbooloo dañu topp seen ginnaaw te ma tax jege si leen fii ma digal leen te yeewi leen nee na ñoom ñëpp ñu yëngu jëm ci sëriñ bi sëñ Moodu nee na man maa ngi sëgg fa ma sëgg rek man ab dongalaa mais sëñ bi siggil boppam xool ma daal di ma Moodu Khary ma ne ko Mbacké mu ne ma jegesil ci nga bokk di nee ca laa xam ne dara seex ndax ay doomi seex rek laa fekk yoo xam ne tey mbooloo lañ yor ay kilifa nee na ba ma jegee sëriñ bi sëñ bi yëkkatiwaat baaraam bu tedd ba joxañaat mbooloo ma na mu ko defee woon nee daal ne yéen ñi nga xam ne mbooloo dañoo topp seen ginnaaw te ma tax yaar laa leen di dénk seen diggante ñoom mooy yitte ak yëg yeneen yu dul yooyu yaar nag maa leen ko yoreel ñoom ñooñee ak yéen ñii tey jii ak ëllëg Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad yàlla na fi yàgg loolu te wér koo xam lañ ko xamee mooy yitte ak yëg kenn ku nekk yitte jëm lay jox wàccuwaay bam lay jox daraja jam lay jox na mu lay fonke fam lay teg da ngay defe ne yow dong la ko def te da lay wóor ne itam lii mu la jox moom moo ko moom di la ko jox waaye leer na la yow leen koy jox amoo ko mënoo kon nag kooku kenn mënu koo fay kon lu ñu feeñal ci suñ digganteeg suñ moroomi dongo yii day wërteef rek ñu def ko li ma wax ne alal ji day alal sëñ Tuubaa ñëpp sëñ Tuubaa da ngay war a xoolante man su may xool Xaadim Njaay mi su may xool Xaadim Njaay mi doon wax léegi suñ ma lay ñii ku mu ci doon naa xool sëñ Tuubaa ji rek ci yow su ma dee xool sëñ Tuubaa ji ci yow ngay xool sëñ Tuubaa ji ci man jàmm rek mooy dox suñu diggante ndax sëñ Tuubaa ku ko xam ëmbaloo ko lu dul jàmm sëñ Tuubaa moom mi nag li tax ma waxee ko noonu mooy wax naa ko léegi Cheikh Moustapha ci biir dama ko ne sa turandoo bu baax wa Cheikh Mouhamadou Moustapha yàlla ñu ko yàlla fayal biñ fi wuutoo Seexul Xadiim day am na ci mag ñi ànd na Sëriñ Tuubaa ku wàccub liggéey ñu di ko denc fii ci armée Tuubaa yii Sëriñ Mbàkke bu saa ko jullee te ba muy jógee Gédé di ñëw daa doxe Gédé ba egg si ci armée yi amul lu ko indi ndax boobu oto amul sëñ Daam Abdourahmane Lo daa doxe Daaru Halimul Xabiir ba ñëw Cheikh Moustapha dong moo fa indi oto jotaay booba ban dencee ba àggal ba mu dugg ci jotaay bay bëgg a dem mag mu baax mu mel ni sëñ Modou Fall Ngaram ñii moo taxaw ca weer ba tolloo moom ne ko Mbàkke yaa ngi dem de waaye sëñ Mbàkke bu saa nga nee toog amagul lu ko yóbbu Gédé mu ñibbi sëñ Daam Abdourahmane Lo nga nee toogandoo ak moom amagul lu ko yóbbu Daaru Halimul Xabiir ndax boobu ñoom dañ doon dalluwaat ngir seen yaram xaw a dellusiwaat ñu mën a doxaat dellu fañ jóge woon ndax màgga ba ma waxee loolu Cheikh Moustapha ku ko waxoon ku mel ni sëñ bu sum yi nga xam ne tekkiwul lu bari la muy wax mooy ay yow da maa yab maa ngi sama oto dox samay soxla nga di ma wax diw wala nga di ma wax diw soo ko waxee borom xel mu rafet ma ëpp sëñ bu su am xel ci rafetal daal di ko daa kon de xanaa kon damay dem sama oto wàcc ji ma su ñëwee yóbbu leen te koy mu rafet lool waaye Cheikh Moustapha ba kàddu ga daanoo mu xool ki ko wax di mag di ab taalibe ngir jox ko gëdd ak may ko fit ba mu ëllëgee bu gisa teelu di mel ginnaaw borom xel mu rafet la mu am sañ-sañu wax ko Cheikh Moustapha dana teelu buntu oto ba daal di wàcc daan ne safóoram demal yóbbul ma sëñ Mbàkke bu sa Gédé soo fa jógee nga dem yóbbul ma sëñ Daam Abdourahmane Lo Daaru Halimul Xabiir te fekk ma Daaru Xudoos doxal tànkam moom Cheikh Moustapha ñibbi si Daaru Xudoos
yabal oto ba ca ñooñu chauffeur ba mu ñëwee dee sëñ Mbàkke Buso ne ko Cheikh Moustapha dafa wax ne naa la yóbbu Gédé te ñëw yóbbul ko sëñ Daam Abdourahmane Lo Daaru Alimul Xabiir sëñ Mbàkke Buso ne ko yàlla tere ba ñuy jaayanteeg sëriñ bi ca Mbàkke Kajoor sëñ Daam ma jiitu moo ma njëkk a jaayante kon doon yóbbu ko ba ñëw doon maa yóbbu mu nekk fa sëñ Mbàkke Buso dañ ko sëñ Daam Abdourahmane Lo daal ko ne Cheikh Moustapha dane woon naa yóbbu sëñ Mbàkke Buso Gédé te ñëw yóbbu la Daaru Alimul Xabiir waaye sëñ Mbàkke nee na du ma ko yóbbu ndax ba ngeen di jaayante fa Mbàkke Kajoor yaa ko jiitu kon naa la yóbbu ba ñëw door koy yóbbu sëñ Daam Abdourahmane Lo ne ko yàlla tere moo ma gën a jege Sëriñ Tuubaa dana yóbbu ko ba ñëw door maa yóbbu oto bi kenn soxlaatu ko te ñoom ñëpp xoolante ci sëñ Tuubaa dong moo ko waral kon ñun lu war a def lu may xoolante suñu jëmm yi ci jëmmi sëñ Tuubaa nii ñu moom ñii ay alalam leneen luñ def lu dul loolu dañ ko wàcc du dara te it noonu ñu déggee woon sëriñ bi gëmee woon ni sëriñ bi te Cheikh Moustapha may joxe oto ba xam gam xamul seen diggante ak sëñ Tuubaa doo nga tax mu def ko waaye ba mu demee loolu rek la ci fekk sëñ Tuubaa rek la ci doon xool te moom la ci fekk kon loolu moo fi nekk démb moo fi nekk tey du fi jóg te it noonu lañ wóolantee woon ba kenn ku ci nekk mën ngaa wutu sa morom ci lu mën a doon sëñ Mbàkke Buso bi mu jógee Màkka tawat na tawat bi metti ba njaboot gi dem ba xaw a ñàkk yaakaar daal di ne dañoo bëgg ku ko ñaanal ñu ne nañ seeti sëñ Daam Abdourahmane Lo mu ñaanal kere bañ demee sëñ Daam wax ba àggal moom de mel na noo xam ne wax naa ko ñu daboon nangam wax ba àggal dara yéen foofu ñu bëggoon koo ñaanal mu ne yéen foofu ngeen toll ci moom ñëpp ne teg mu ne xaw ma jan tawat de waaye jooju tawat de moom dara du ko ci jot ndax man de sëñ Tuubaa nee na ma woon moo lay taxawee te maa ngi nii dara jotuma kon xaw ma jan tawat waaye jooju tawat moom dana ci jóg kon ñoom ngëm googu ak kóolute googu ne foofu lañ nekkoon bi mu waxee loolu njaboot gi daal ne waaye nag yaakaaru leen fi andi te yaakaar kenn du ko tas daal ne ñoo ket taxaw ci seen biir suñu mbuum mag moom sëñ Daam suñu mbuum njiit laayam lem ko daal leen di jox daal ne leen am leen su ngeen demee ngeen jox ko ñaari ñaqi tarbiya yu nu gërëm de suñ jonjantee mën naa faj lu ne bañ dikkee jox ko sëñ Mbàkke wax ko sëñ Mbàkke daa fab mbuum ma muuroo ko ci boppam jóg di julli kon lu ñu def lu lool lii defuñu dara lii rek suñu warteef wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عد لي المبين ما للبرية يدين وما لخير لا يدين من بصر ونعم حفظت ذكر العزيز ولي يجاب عزيز وما مرادي بعزيز على الخبير المنعم ملك الذي له الوجود يقول لي أفضل يجود وليسير الهيود إجابة للنام وكل عليم الخبير جعلني أصنع قدير لمن لا فضل وصانني في قدمي دها خلام والمناد لشكر ربي الرداء له وقدس صدى نبينا المقدم ينقاد لي بالامجاد
ممن له سير سعاد ما القلب من يستهى محارد عزيق الضمير أصاب ربي المراد لغير ساعتي بالغرب لم ينوني من انتهى مجدد وثاني لم ينهني مناسب اسم الله يناسب ولي ربنا سكن مسيل حفظ ربي سكره بمودي مسكره وليدي مبشره محشره المنبعين بركة المصطفين مخجلة للمدفع وكل ما لم ينفع نفت لغيرهم يقول لي الجنان مليا ولا الجنان بسم وصف بامتنان بلا أذن وغنم بارك الحق المبين فيما لخلقه وفي الذي ليس يبين لخير ساعة فتافة لم يرى خطوة ضليوة لمن آيات سيئة الدم دين وبشري خطاب خير المرسلين لي بخير المرسلين وبسام الأكمل خدمة خير البشر دين يوم الإيمان قم بالذي العداء لي وللمناجمة بلا أذى أو كسل أفعل غير الدلال وما يودي خلال من للجنان بالحلال قد خادني بالقدر صفا بقائي كونيا خديم مكرم هونيا لمن أدام سونيا عن المكذب أنا سخاء والخلود باخر لا يملك لخير ساعتي والقلوب سينت عن التكبر هدم ربي بنا بي ونعم ربنا ومنه ساعد قربنا قرب رضا وكرم
أطلب منه شكره وليقاد ذكره ولسواي مكره صار وصار نارا لله يملي بشكور وإن كل عام شكور وسعدني عن النكير وجالبات النقم له صلة وإنه معلم بلا أذى محمد ولا دواء السقم إلى سواي كل أثم فندرا وبيري من خلقا خير سواد لقم عند الذي خسيرا عمري ردا وخيرا من قلبه تغيرا في الله مقيم سرير بجاه من عاش سيدا بعد حسناه منا فلاحا وخيرا فيما وصناه بجاه من عاش سيدا بعد حسناه منا فلاحا وخيرا فيما وصناه أفدي شكوري لربي بعد ما هل الذي خنوا في صلاه يقعد ربي الذي قد عاد القرآن به وهداكم وعلماه محمد خجر تحريما عبده عليه من مكه باب سلامات وجب أبدا مسجد الذي أبدا يقول لي كلما أطى وأصحاب محمد اخجلت أنواره وقمره وكل شمس هوت في ضوء الأبواب نبينا لم يكن سواء في الخدمات ولا يرى سرمدا في الخلق سواء يثني مدادي كأقلام عليه كأنني هندة فيه مواد نبينا قادم من أستبدني مع جماعة خلق من مزايا رسولنا محمد المختار خدمه باق خديم هدت رعدايا آيات أحمد خاد المواعظ وليقلدنا أنا وأهواه واجهت ربي بمكر المستوى زمنا وانخادني دوم ربي بجدواه سر العين لخيري سرمدا وجران وليس ينهجنا بدار مساد رمى الله الذي لا سجيونه صحي ومن حمد الريان منعاه وما جهاتي مؤمن حمد بديري لهو أغنى به كل والا يوم جنابي الجنات رافعه
بالمصطفى خير من يبدأ مولاه محمد كان لي ما لا يفوت به خير من الليل من فرحت خير الورى في قوتي ولو خطيب تمليك راكب في صفاه أقسمت بالله إني للنبي أبدا خل غائب وما آباه وآباه نبينا المصطفى خير وعلم في كل شيء وما يهابه ترى قصائد لمالكنا سوائد الحق منعة لمن باه والله إني كل الإلهي مرادون تقن في وجزاي لغير كل الجلال مطيبا مؤيسا من جهات الله وعصاه لقد تبين للأعداء مسمى أني أبيب لمن دعاني الله ولو هذا وأصاب بخير دريا مما واهب الله حتى تراويت لا يخيم بلا ضريب لمنجم جاد الذكرى فوزي بسكر الحقيق لا يفارقني ما بي من تقاوسني ببصرى خرايا كتاب ليس يقوم إبليس ختم بمن كتاب مصرى لله سبحانه خير الورى وعلى على كتاب بوحي الله نفرا هذه خد الله بالمختار دون فرا ينقاد به كل ما لله يرضاه سافر الله للجماعة مرتبعا أنا ولي خاد إبقاء وأنباء بنى لي الله رزقا مانعا ولا همي وشكري على من وعداه ينال الله ومدها ساكرا وخاد لي خير مكتوب واجدا ولي لا يوجد صادقا وبالجناب التي لكم خطابي أهل العصر جملتكم بفضل من صلنا آتا ونعم ليصب الدار أني مؤمن أبدا ومسلم محسن مع اسمي الله هو الله هو الرحمن خالقنا هو الرحيم الذي من شاء له الوجود الذي خشان واخبرا مع البقاء الذي أقام نفاه الله أرسل خير الخلق أمدنا لم يخلق خير من مولى وأسماه إنسان أحمد لا يخفى على أحد إلا على أحد يخفي مولاه يعبد المنتقى ما لا يرى أبدا
يخيل فات من بالله الله فضل خدما وخدما ومن أبى فجفوا بالعصر خيرا هو النبي رسول المحتمى ولا تعالى تعالى وعلى إن الرسول لنور السماء دنيا وأخرى فمن عدا لو كتابي في صخر ربي ولا يموت عاجل الذي يضر عادا لك الوسيلة يوم العصر من ملك اختار كونك صدق وأجرا إليه تنخال يوما يقيم صباحا جميعهم يا بصيرا أنف بشرا هديتي يا رسول الله كبيرا فمن وكن لي يا من جاء ولي الله أنت الدار العافتي يا من بك الله مالك جاء فوزي بربي وهو الواحد من الليل كفاني شر من جاء لله خبر من ذنبي ومن وجهي وهو المكرم مهما الفرد والزمن يفاق ربي لم يكن ابدا لغير نهري لا يكون أمنيتي من إله هل سعبيه ولا زال عليه دارات تسليم محن كريم نافع صمد على نبي لله التعين وجعل كل لله يصاب للمستوى من هو مختار والوعيد كتب سكر أبي لا أمر إلى كفلان كتاب ربي كفى كل مفسدة قبل توجهي فانخاد للسدد لأكم واي كدد يدي ولا هدي على خير ويكاب توبي إلى الغاية رفعت علي كليتي بنبي المنتهى والمختار في أبد فضلا وفصول بما قد وجه والعزل عباد ربي أفضل كل محلة يسوقنا بيا والقلب والجسد وثقت بالأكرم مفتي بالعن والإمام وساق فضلا لخير الدار مناسك وبيا وخير الخلق وعافية وابتعد لي
بمنتهى عطري معي وكان لي أجرا بحق قد عبدا وجعلوا والجبل أفكار سلام بتسليم على سبيل محمد النور من بالخير قد سعيدا كم سيار من الدعوات أني إلهي بما يقول من حق من خرجوا مني ومن باعوا خبيث أعمال مخنم يبصرني إلى الجنان بخير لا تنال سكت ضربين لا يوجهني إلى قصاة لا تمت زيد أحنامي الله أنك وحدث بكم حكم حق كما النفس والخوف لغاية النفس حكم عن جناب الله ولا ود أن عفى الله من مختار سيدنا حسن بي ليس يناله يسرد سيدنا باسم من ليس يعرف متعنفد ثم مهاب الرسول خناثني باسم من ليس يعرف ملتهم نفد ينهى لغيركم كالكلام بالنهي من هو رب العرش والصمد ملك خير سلام بسلام هو الوسيلة من باق ولا ملك خير سلام بسلام هو الوسيلة من باق ولا اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وبشره صلى الله تعالى عليه وسلم بهذه القصيدة وحملي فيها ما لم يكن خط لخيره ولا يكون عبدا لغيره من الخوارق والعجائب والكرامات وتلهالي أمانا لمكاننا والآخرة وتقبلها مني بخير عظمة سادك بمقداره صلى الله تعالى عليه وسلم بلا سجن يسوني ويضرني في العالي والمعالي آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf jërëjëf Diané ñuy siyaar baax sama mbokki taalibe yi fekk si yëpp di ñaan ci dara ñi Sëñ Tuubaa Cheikh Moussa Mbacké Cheikh Abdoul Ahad yàlla na fi yàgg loolu tànn ko meer ak mboolem njabootu Sëñ Blaat bi sëñ Maguette maa ngi leen siyaar baax di siyaare sëñ Moustapha Sylla ak mboolem waa daayira bi di nuyu baax suñu kilifa yu baax yi sëñ Modou Mbacké ak Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Mamadou Mbassi ak mboolem seen rakk yëpp di ñaan ci dara ji Sëñ Blaat yàlla defal leen tawfiq
gudd fan ak wér maa ngi leen siyaar baax yàlla siyaara na ni ñetti fan yëpp yàlla daa xaw a li bët ma doon dellu maa ngi door a génn kër gi nii docteur naa maa woon sax moom a génn waaye nag moom boo doon raamit ci woote sëñ Laat bi moom boo doon ñëw di leer dinaa def li ma wax ndax sëñ Laat jeex na bakkan yàlla yaa faj yëpp aaj yëpp wax sëñ Laat jërëjëf jërëjëf